mooy buñ tegoon Messi teg Ronaldinho teg Ronaldo teg Sadio Mané ñëpp di leen football loo Macky Sall di leen entraîneural dañ leen a gagné waaw comme que gouvernement bi ci waawi Macky Sall lañ nekk rek duñ jëm fu jëm fenn ndax parce que Macky Sall mi leadership bi moo jëmut fa wër loolu mën Thierno Bocoum wax bi dafa ma convaincre te wax na dëgg gouvernement bi boo ko seetloo te jàngat ko ci côté politique nga bëgg ma jàngat ko ci wala économie wala lan jàngatal comme man gars yi nee nañ ko ne tuulaa loo bëgg ma wax ko ma jàngat ko jàngat ko ni nga ko sentir politiquement buñ ko ci jàngatee dina am xeex waaw bu am ci kanam tuuti gouvernement de parce que combat la de waa kër Marème Faye dañoo faluwul ah oui waaw oui waa kër Marème ñoom Mansour Faye Marème nag moo fal président assemblée nationale waaye gouvernement bi waa kër Marème bokkuñu ci waaw Matar Cissé ñoom booy Marème yi dëgg ñu ngi baa toog te Matar Cissé tey jii dégg naa bind na ne focus benn 2024 waaw kon kooku am na lu muy wax dégg nga Ablaye Balde yëngu na dem bu Ablaye Balde yëngu na dégg nga Ablaye Daouda Diallo Macky Sall dafa wax ne xaritam xaqan mooy Ablaye Daouda Diallo man am na ku ma wax ci du wér ci loo xam ne Macky Sall ko wax mu ne ko Macky nee na ma su tëddoon ba guddi ñu fëgg ko ne ko Ablaye Daouda Diallo fëgg ko jox ko lekk da koy lekk te daat ndax wóolu gi waaw Macky Sall foofu la toll ak Ablaye Daouda Diallo mais dafa mel ne ni ma gisee gouvernement bi Ablaye Daouda Diallo munul bokk ak li ñu naan ñaari kuy duñ bokk mbalka Ablaye Daouda Diallo day dee Amadou Ba dund ci politique laay wax nag waxuma dee dëgg wala Amadou Ba dund Ablaye Daouda Diallo dee mais ñoom ñaar ñi mënuñoo bokk ci même parti di doxal moo tax ñun jël postam indi ko biir présidence te loolu àndu ci parce que ni ma gisee jeu bi Macky Sall dafa juum waaw dafa juum ci ni mu fale premier ministre parce que dafa waroon a woote bu yàgg wax ak Amadou Ba ne ko dama lay fal premier ministre su Amadou Ba nangoo mu ne ko ñu wax ma mu bindal ko gouvernement am ne ko ñii de laa bëgg léegi xoolal lan nga ci kii koo ciy dindi defal pilis maanaam pilis ko ma génne ko coché ko daal waaw coché ko ma génne ko mais bu fekkente ne Mimi Touré biñ koy wax ne ko dañuy fal Modou Mame Diop nee na daa toog ba ci biir assemblée bi ñu ñëw ne ko Modou Mame Diop la Amadou Ba biñ koy fal dafa bàyyi ba 9h ci suba ñu jékki-jékki woo ko ne ko tey yow ñëwal mu ñëw ñu ne ko yow la kon donc da ngay xam ne Macky Sall xaw ma ku muy waxal waaye waxatut ak waa parteem léegi nag diggante bi mu joxee Amadou Ba liste bi na ko am léegi xoolal ñan ngay liggéeyal parce que il faut nga def ko Amadou Ba dafa kose ñoo xam ne maanaam arrangé wul Macky Sall ñi mu bëgg daal mu génn ñi mu bëgg mu génn Abdoulaye Daouda Diallo arrangé wul Macky Sall muy génn gouvernement bi dégg nga bi mu ko arrangé wut lenn rek mooy solution bi mooy Macky Sall génnaat daane dàqaat naa faloon naa léegi premier ministre sànq ni ci 2 heures de temps ci ginnaaw ñu ne waa mu ne dàqaat naa ko xam nga loolu moom Macky mënu ko léegi nag kon Macky Amadou Ba da ko tas ci miir bi léegi nag looloo tax il faut lekk ay Matar Cissé ay ñu bari ñoom dañuy génn bi ci des nga xam ne ci gouvernement bi la ba tey mooy Amadou Ba narta woon a nekk premier ministre ka dëkk Nioro rip nu mu tuddati Amadou Moustapha Ba nga xam ne moo yor budget Amadou Moustapha Ba 30 ans daanaka def na ko ministre budget dafa yàgg foofu moo nekk ci finance laay wax dafa yàgg foofu budget bi dafa yàgg moom moo naroon a nekk premier ministre ci li ma jot a dégg mais xam naa Idrissa lañu war a woo non Idrissa moo njëkkoon a nekk premier point Idrissa nag gouvernement am dafa nekkoon gouvernement boo xam ne Macky Sall dafa faussé politique am politique bi dafa am lu ci soppiku mooy waaw li ko faussé non mooy bu gañe woon élection yi Idrissa Seck day nekk gouvernement boo xam ne day tibb ci PDS dugal tibb ci Yewwi Askan Wi dugal waaw kon looloo taxoon nga waxoon fi ni waa dinañ gis opposition bi ci non booba non loolu bokkul loolu dafa am xam nga xamoon naa ne am na ku nekk Yewwi Askan Wi koo xam ne dafa waroon dem l'intérieur mais Macky Sall dafa ne ak dee duñu dàq Antoine voilà Amadou Ba
moo tax ma ne ko sa poste premier ministre bi dina tax a suuf parce que premier ministre bu ñu koy wax dëgg ñeenti poste yi lay àndal da ngay nekk PM. yor budget yor affaire étranger yor intérieur. su boobaa yaa yor moteur bi mais Macky Sall jox na ko budget waaye joxu ko affaire étranger parce que ndaw sa fa nekk ndaw su Macky Sall la moo ko fa teg Antoine Félix Ndione boo yëpp Macky Sall la moo ko fa teg. Amadou Ba dafa bëggoon ñu àndale Antoine Félix Ndione indi sans Maxime Ndiaye. la proposé woon. au ministère de l'intérieur. waaw Macky Sall ne non loolu moo tax am na lu faussé. maanaam yéex bi ñu nemmeeku. non affaire bi xëccoo bu metti la woon boo xam ne boo ca amee ay écho da ngay xam ne Macky Sall bari na lu muñ lu ko arrangé wut moo tax ma ne ko gouvernement fattal ma foofu la def. mooy comme fuñ ne ko kii day mer mu ne téyel ma kii day mer mu ne téyel ma ba gouvernement bi taxaw rek ñu teg ko parce que Amadou Ba dañ ko teg rien que Mimi Touré mer na te bu wóorul li Mimi Touré def bu ci Amadou Ba toppaatoon rek mooy Macky Sall appareil politique am daanu na. léegi mu def rien que rek mu teg gouvernement boo xam ne bu kenn mer la. mais Amadou Ba. dégg nga léegi nag dafa am benn alerte bu may def sax bu gàtt mooy. Antoine Félix Ndione man damaa gëm ne dafay jóge ci APR jëm ci parti boppam jéem a politigal boppam te bu amee bu mu leen bett. ah bon waaw parce que moom. loolu pour lu ko waral. maa ko seetlu man. yaa ko seetlu. waaw man damay dem Touba. bu ma demee Touba rajo yi Touba yeeg internet yi Touba yi dañ fay ñëw dalal ma. def nañ ko ma wax ci Macky Sall comme ab APR amul Touba comme ku nekk APR amul Touba kenn waxuma dara. da nga ko dal. ah non damay wax rek man xam nga dama wax ci Macky Sall lu neex moom. waaye gis nga keroog bi ma demee ma ne Antoine. 50 vidéo defal nañ ma ko booy yi ma gën a rus saaga nañ ma parce que Antoine moo leen wax tontu leen ko. kon donc da ngay xam ne ñooñu nekkuñu militants yi Macky Sall mais militants yi Antoine Félix Ndione lañ te man damaa gëm ne bu fekkee da ngaa bokk ci parti di wut ay nit da nga ko war a wutal président bi da ngay jëm jëli indi waaye Antoine day jël téye. ah mais bëri na ci. day jël téye man loolu laa gis bu yàggul ma dégg ñu ne ay xale yu jóge woon PDS Antoine invité leen jóge woon PDS sax daf leen a invité ne leen damaa bëgg ngeen ñëw. ñooñu ne ko non ñun duñ ànd ak Macky Sall parce que mënuñu dem APR mu ne non ànd ak man ak ànd ak Macky Sall bokkul. Antoine moo ko wax. ku ca bokk ca ndaje maa ma ko laaj de ne ma man daal loolu man jaaxal na ma ne ko baadu Antou day bëgg a fabu. léegi nag loolu moom Macky Sall bu dee damay déglu na ci bàyyi xel de waaw parce que politique dafa sew. donc ay signes la ñu montré que ni politique ak làmbayam loo ci xeeb mu dégg loolu muñal. malgré que reconduiraat na ko. ci biir lii ma la wax nii gisoo ko yow. li ma la wax nii kay man maa ko seetlu. mais Antoine nag nitu Touba la. dama ne lu ko def nitu Touba. am na fa baal na. déet xombal la dëkk na dem xombal wut fay baas waaye boo ñëwee Touba ku fa gëm Macky Sall nga neexal ko teg ko ci sa wet bu yàggee mais ku ci wetam tamit ba Macky rek ngay. mais bu ma tuddee Macky ñu tontu ma su ma tuddee Macky ñu saaga ma man mosuma tudd Macky ba benn booy Touba saaga ma Antoine laa tudd booy yëpp saaga ma. te man xam naa ne loolu am na loxo bu nekk ci ginnaaw ni ñu tëbandoo noonu teyuñu ko. du dalee na neex rek ñu koy def parce que am na ci ñoo xam ne rus nañ ma. su Touba dafa tuuti. ñenn ñi seen xarit laa ñenn ñi seen rakk laa ñenn ñi seenub sëriñ laa sax mais teew dañ naan sëñ Baara day. boo tuddee Antoine rek. dama koo tudd kay ñëpp génn. ñu dal la ñëpp génn daggal ma te ku fa tudd Antoine Touba ñi daggal la Antoine moo gën a tekki Macky Touba maanaam Macky Sall nat seetaat loolu moom man li ma gëm mooy Antou day defar day mbakkar feggu xam nga mbakkar feggu. mooy Macky gone kaw la xam na ko. waaw léegi dégg nañ la ci biir gouvernement bi ngay wax que ni vraiment am nañu ci am taxawaayu jàppandal Adji Sarr. loolu moom information yooyu noonu noo ko gëstoo wala foo ko jotee ak lu la may nga jàngatee nu ni mel. loolu man waxuma ne am na ñuy taxawaayu Adji Sarr waxuma loolu de dama ne. am na noo ko firee daal njortu naa ne way wii ma seen famille daanoo yi mooy ci Adji Sarr. dama ne bu ngeen ko déggee bu mu leen bett. ki nga ci cité de moom. Oulimata Sarr kay laa wax yow Oulimata Sarr nan nga mën a nangoo mu nekk ab ministre boo xam ne moom lañ gën a defal promotion ci ministre yi ñu fal yëpp ba ci Amadou Ba mi ñu fal Oulimata Sarr liñ bind ci moom ci journal kenn bind ko xam nga nag dafa am lu Macky Sall def mooy dafa jël Yoro Dia. Yoro Dia yi. def ko ci biir palais bi
fal ko ministre. Yoro Dia journaliste la. man daf ma nuru ne xam nga Yoro Dia nag dafa génn ci journaliste mi dem ci milieu affaire def ay consultant am xaalis. consultant sa doon dafa am xaalis. Yoro Dia su ma juumul xeeboon na weer 3 millions ba 4 bu ko Macky Sall convaincre parce que ni ma gëm mooy Amadou Ba bu dee waaye Amadou Ba la di waaye Macky Sall pour mu ñëw day yomb. mais man damaa gëm ne nekk gi mu nekkoon journaliste mi ngi koy utiliser. waaw parce que boo xoolee. te nag Babacar Fall tey ci suba. def na loo xam ne moom itam mayaat ma ko. mooy tey ci suba maa ngi ko dégg mu ne. lii journal yi bindandoo. ci li xew ci ONU. loolu. non maanaam kii laa wax mbootaayu xeet gi Macky Sall demoon Amérique. Union africaine Union européenne laa wax. maanaam mbootaayu xeet gi. Nations Unies laay wax. mu ne nii journal yëpp bindandoo ci ñëpp xëy wax ci. mu ne boo ko xoolee xam ne loxo ngi ci ginnaaw te loxo bi mooy ku ñu fal ko bees tam nekk biir palais. daan ne kon war nañoo xam ne journalistes yi tëddeetuñ njaaxaanaay léegi journalistes yi tëddeetuñ njaaxaanaay kon yéen Seneweb Senego yéen a tëddeewuñ njaaxaanaay waaye moom TFM moom bokk ci ba ku ko wax ñu saaga la kon moom ci biir yi wax daa bëgg a wax ne yéen a ko tëddeewut moom tëdde na ko. kon moom comme am na droit yëg ne journalistes yi tëddeewu njaaxaanaay ba mu koy wax. waaye na may keneen ku yëg ne journalistes yi tëddeewu njaaxaanaay nga wax ko. Yoro Dia moomu nag man damaa gëm ne day utiliser loxoom parce que man boo ndaw si ni ñu ko defalee promotion wax dëgg yàlla ku tëjagut fenn. te yoroo lu dul ministre économie. économie nga xam ne du dara parce que c'est la première femme depuis ba ñuy. économie moom moom c'est la première femme bu ñu jël confiance. donc dénk ko ko lu ñu ko dénk. dénk ko économie jigéen nekk fi premier ministre. mais bokkul. économie mooy lan lii c'est une économie Amadou Hott mi ko yoroon lan la mais fi c'est def une première. mais yow xam nga ne économie banque mondiale du wax ak moom. mais jigéen c'est une dama ne première ñu jox ko économie banque mondiale. une jeune dame comme elle. finance lay waxal. finance wax ak économie bi. ministre de finance ak plan. économie et plan loolu du dara. xottu ministre la. du fi def dara. man nag ndaw si promotion bi ñu koy tëggal di ko way xam naan ñëw na ma nga nee man loolu moo ma jaaxal. léegi te man ma gis ñuy wóoyal que ne ndaw si moom Sud Afrique la dëkk Afrique du Sud. am na nationalité. oui bu ko neexee na am nationalité xam nga ñu bëri dañoo déggul sama wax bi man nee naa leen ndaw si jaag la jëkkëram sant xam naa ko xam naa yaayam ambassade Amérique la nekkoon xam naa magam nekkoon na fi Abdourahmane Sarr. xam naa ko waxuma ne. du wolof waxuma ne dëkkut ci réew mi mais xam nga bu fekkoonte ne dangaa am nationalité am sud-africain am nationalité sénégalaise ñëw toog Sénégal ba mu neex la nga ne man de damaa bëgg a nekk président ah. man mën naa ñëw wateel la Oulimata Sarr bu bëggoon a nekk président de la république su ma neexee wateel ko man amu ci problème mais nekk gi mu nekkoon ci réew mi nekku fi woon en tant que ab sénégalais moom dafa génnoon Sénégal dem on y recruté ko en tant que ab sud africain ne ko yow sud africain bii demal ma Sénégal sud africain boobu ñëw Sénégal ñu jékki-jékki teg ko ci table conseil des ministres dama ne loolu dalul sama xel te gis naa ngeen koy tagg fu ne ngeen bind ko fa bind leen loolu. daa baax ñu kenn waaw dama ne ñu xamale ak sénégalais kii yees kii kan mais xanaa moom doo nga falu ak li mu jógee ci bitim réew. man dama ne la xanaa moom ba pare biographie bi ngeen ko defal biographie bi ay sóob mi ngi ci. oui man gis naa ko Seneweb gii. ay sóob a ngi ci. pourquoi waaw man indil ma liy teggi liy teggi ne loolu. man preuve rek man kay lu may wax moom preuve déglu ndaw si yéen a wax ne 1971 la judd. ngeen ne première liggéeyam 1993 ku judd 71 93 c'est 20 ans nga am daanaka 20 ans ngeen 20 ans la tàmbalee liggéey. ki tagg ko ñu ne kon mi ngi ci 30 ans d'expérience waa léegi ku am 20 ans tàmbalee liggéey ba am 50 ans la am jamono bii ñu toll. 2022 mu am 51 ans. léegi ku am 30 ans de carrière ma am ku dund 50 ans am 30 ans d'expérience kon 20 ans nga jàng 20 ans ban diplôme ka ciy am. man de ba ma amee 20 ans maa laa commencé. dama ne waaye amoo yéen waaye moom kay da ngay nekk ci xaalis bi diplôme yi raw la wala nga topp diplôme yi xaalis bi raw la. waaye moom boole ñaar yëpp def mënoo ko boole woo ko moom kay bu dee teel ngaa liggéey am na diplôme yoo fi bàyyi defi woo ko. léegi taxawaayam lu ci tey sa xel yegg seen leneen. non en tout cas moom ONU Femmes la nekkoon te Macky Sall daa am problème mu femme kon jàpp naa ne mën naa am da ko soxla pour mu jàppale ko ci femme bi mooy Adji Sarr. parce que ñoom dañoo bëgg internationaliser affaire bi ñu ngi dem bitim réew di jëli ay avocat ndaw si am nay contact
waaw ndaw si musul xaar ne moom dina nekk lii. mais moom parce que moom Ndeye Saly Diop Dieng ministère de la femme la doon àndal. mais joxuñu moo looloo tax sama xel di tey dama ne la. foofu la waroon gën a jege. moom mi ngi may dégg du ma weddi Ndeye Saly Diop Dieng du ma weddi man nee naa la du ma wax lu borom costume di dindi du ma wax lu borom caaya di dindi parce que li may wax dama koy xam. moom da daan yoral saagam Ndeye Saly Diop Dieng Ndeye Saly Diop Dieng moo porté woon mbirum Adji Sarr mooy ministre de la femme kon la ca nekk moom xam na ko su leen neexee ñu nëbbe ko yóbbu ko. jox ko xottu ministre parce que économique bi plan moom du dara. Amadou Hott mi ko yoroon dooma ne moo fi def lii du tus xottu ministre la économie ak finance la ñu waroon a boole dégg nga waaye jërul ñu naan ay économie tekk fee naan finance. jëru ko woon dégg nga parce que ministre bu dem ba nga xam ne yow banque mondiale du wax ak yow loolu koy supprimer ko moo ëpp sens dégg nga ñu jël ko làq ko foofu pour en cas ëllëg ci seen communication bu ñu demee parce que am song moom da ngay foogu rek. lu la bett man lan lañ wax di maanaam combat bi liñ ci dañ ne lu la bett man la damay bañ mu bett ñu mu bett gaa yi am na ñu jës poste yoo xamante ni poste stratégique la ci su ma la déggee waaw poste stratégique la waaw déggoon nañ ci poste yi itam information yaakaar naa ni dégg nga ko que Ousmane Sonko proposé woon nañ ko poste PM ndax yow éco yooyu amoon nga ko poste premier ministre loolu moom du dëgg du dëgg Macky Sall jamono yële ci ginnaaw après local yi def na lu nekk pour wax ak Sonko lu nekk laa la wax waaye waxuñu jotuñu waaw koo mënta waxal nag jàpp naa doo ko jox PM waaw mais yaakaaroon na amoon na bëgg-bëgg bi jox ko Macky Sall ci waaw koo mënta waxal kay dama ne xanaa nag PM nag wax dëgg yàlla koo mënta waxal doo ko dig ci biir wax ji PM dama ne la ba biñ ne ñaari fan ñetti fan la Idrissa Seck moo ko moomoon loolu moo nekkoon yoon Idrissa Seck dafa ñëw xam nga ministre dafa doy waar da ngay ñëw mu faussé Abdoulaye Daouda Diallo dafa naroon a nekk PM par nag mi ngi nii sax nekkul sax ministre affaire bi tiiroo bii la rek waaw daanaka fii match bi jeexul xamoo luy xew mais approche boobu mais non Ousmane Sonko ak Macky Sall moom boo bëggee dégg dëgg moom mënul wër nii Ousmane Sonko rek Ousmane Sonko proposé wu ko dara non daf ko doon wër loolu moom lu wér la dégg nañ ñu ne daa mandaté benn man nag ginnaaw bi ma gisee Embalo wax ak Macky wax ak Ousmane Sonko jàppoon naa ne xëy na la Macky Sall doon wër ci Sonko moom la wax Embalo du ko wax ci Sonko mais ci lu wér man xam naa ne Macky Sall jaar na fu nekk pour wax ak Sonko kon mën nañ dëggal ni ci kii ko mu jaar. wóoruma nag dama ne mën naa am parce que Macky moom soxla woon na Sonko torop. ok waaw loolu moom xam naa ko. man lu ma leer nag laa la wax. ok kon loolu mënuñu ko écarter moom. non PM moom ay PM Sonko lu muy doyee PM. Sonko péré la bëgg péré si comme ni nga waxee noo koy adressé mais moo gën a nekk fii tey opposant bu gën a redoutable face à Macky Sall. waaw looloo tax na tey il nous reste que 15 mois pour dem vers des élections présidentielles. 15 mois nga dem nekk PM 15 mois ànd ak Macky Sall dem poubelle ba loolu la ko jar. xanaa loolu moom ku sël mu jëmale kaw moo koy xalaat. non Sonko soxlawul loolu Ousmane Sonko kenn ku nekk ci politique bi bu ñu jàngatee biir kii bi ba noppi gis nga. am na lu ma bëgg a waxaat ci biir kii bi tamit mooy gouvernement bi mooy existence su Farba Ngom man jaaxal na Farba Ngom moo waxoon fii Malick Sall faas ne ko dootoo fi nekk dara dootoo dégg monsieur le ministre la ko wax yëggoon nga lool pourtant wax na dëgg Malick Sall dàq nañ ko Moustapha Diop kër Farba lay añee di fa reere di fa ndékki bëkk néegu Farba la biñ seddalee dañ koo jox voilà tax Moustapha Diop chiffre yi mu am ci élection yi jàll baaxul mais dañ ko joxaat ministère am te ministère am bi ñu ko jox dégg nga muy industrie Moustapha Diop réew buy développé ci industrie lay tàmbalee Japon Chine dëkk yu bari ci industrie lañ tàmbalee jóg boo jëlee industrie nga jox ko Moustapha Diop mi xam nga ne mooy réew mi day taxaw fi mu taxaw mais doolee Farba moom lañ kenn xamul ñun xamuñu ba xam Farba waaye Farba damaa jàpp ne dëgg man damaa defe ne affaire bi moom est-ce que du moo prêté woon serment mais compagnon président mais compagnon ba ci lan ba bu la neexee yaay dàq ministre yi yaay fal ministre yi député yi ku la neex mooy wate ku la neexu day lii lay demee mais finalement Farba mooy kan
ah man de dëgg-dëgg Farba jaaxal na ma de. man de Farba damaa defe ne moo prêté woon serment. waru am baat mais tey naka nga jàngatee assemblée bu yees bi Mame Diop moo ko jiite tey mais gis nañu pëcc xooma ci premier jour la tàmbali moom. bien vrai que dernier jour bi moom tekkaaral am na mbir yi jaar na yoon. mais annoncé nañ les couleurs ñoom opposition bi ne dootuñu may lii fa amoon nañu jàpp ne dina répété waat biir assemblée bi sénégalais yu bëri ñaawlu woon nañ taxawaay bu du mel. waaw xam nga daal man li ma bëgg a wax mooy assemblée bi. loolu maa ngi koy wax ba léegi li fa amoon nappante la. waaw damay wax ne kuy ñëw di yeew ak ku ñëw di yeewi. dinañ xëccoo. ñaar ñuy yeew duñ xëccoo ndax dañoo bëgg a yeew ñaar ñuy bokk di yeewi duñ xëccoo ndax dañuy yeewi waaye kuy yeew ak kuy yeewi faaw xëcc kenn ku ne xëcc jëm côté comme nag ñii yeewi askan wi lañ indi ñii yeew askan wi lañ indi faaw ñu xëccoo waaye ak loo ci mën a dégg rek njël mu njëkk moom dafa baax. dañoo wax ne sax boo amee ngoro gu bees bu ndaw si ñëwee da ku ci njëkk a napp sa morom rek noonu la sëy bi continuer léegi jigéen ñi yéen a koy wax ne ko bu defut dara rek napp ko dégg nga góor ñi dajalee fee seen morom naan ko sawaay bu ñu amee seet gi balaa ruus nappal loolu nappante la woon la léegi nag comme que opposition bi keroog napp nañ leen bañ dem yuuxu wallu indi fa def loo xam ne xam nga ne keroog généralu police mobile muy Daouda Diop bi remplacé bi Adama Gueye remplacé foofu ci palais bi moo nekkoon biir assemblée keroog lan moo am foofu lu jar généralu gendarmerie ñooñu nekkoon foofu LSP lañ tudd gendarmerie LSP ñu jël ànd ak général Daouda dugg ci biir assemblée bi. mais tamit pëccëxoo bi. lan mooy pëccëxoo waaw dama lay laaj assemblée ban bis la amul pëccëxoo est-ce que yaa ngi gis assemblée écran la fa am est-ce que gis nga. waaw assemblée combat ànd na xeex ba taxaw ci kaw taxabal yi dóorante. assemblée bi est-ce que dégguma ñi ne am na ko fi ma sa dee vote ba 21h waaw léegi Macky Sall keroog lu mu ñu waxoon 18h ma génn leen gouvernement. te gouvernement bi ba 23h xanaa kon dañoo waroon a woo LSP yi ñu ñëw ñoom itam. bu ñu ñëwee jàpp ministres yi forcé leen ne leen nangu leen. pourtant dañoo toog rek di leen xaar bañ pare ñoom niñ toogee ci seenu ruq di def li ñuy def ba génne seenu kayit. noonu la député yi amee woon droit nekk ci li ñu nekk ba génne seenu kayit. opposition bi daal sa waay nappante woon la jàpp naa ne keroog moom sax na sax opposition comme pouvoir parce que gis nañ côté bee Farba Ngom mi nga xamante ne amoon na problème ak Mimi Touré ci problème procuration. waaw xam nga procuration yooyu dafa valable parce que nit mënoo toog ci biir ensemble biir bureau bi biir salle bi ne da ngay def ay procuration man loolu defe naa ne mënul nekk voilà. defe naa ne loi mayewul loolu xam nga loi lu mu maye. nga nekk ci jafe-jafe feebar tukki amoo oto bu la indi wala yu mel noonu dégg nga bañ ñu am procuration sax moo tax ñu leen di wutal passeport diplomate pour bañ ab tukki bàyyi leen fenn moo tax ñu leen di jox litre essence yu bari pour bañ ñu def procuration jox leen oto pour ñu bañ jox procuration jox leen téléphone jox lu ñu weccat wu ñuy bàyyi ca seen kër pour bañ rien que rek procuration di am léegi yow am nga oto am essence amub téléphone am passeport diplomate ba noppi teew ba pare bind procuration loolu loo nanguwu ko waaw mi règlement intérieur procuration sax defe naa ne loolu baat boobu règlement intérieur nanguwu ko defe naa ne attestation vote la ñuy wax xawma loolu la ñu war a wax maanaam da ngay attesté vote ne diw voteel ma waaye nanguwuñ nga toog ne xujj ci biir assemblée di bind attestation loolu dañ maanaam Modou Mame Diop moom boo bëggee dëgg-dëgg daa faluwut waaw non léegi Mimi Touré d'accord nga ne moom vote bi ñu ko woteel baaxut xam d'accord nga ko kon 82 moo des ci vote bi looloo tax 82 mënta fal mi ngi mel ne ñu ne la ñetti rakkaa ngay julli nga julli ñaari rakkaa benn rakkaa boobu ci des moo yàq julli gi maanaam benn nit boobu manqué ci mi ngi mel ne assemblée tey 165 lañ bu doon 164 rek assemblée bi yàqu na dégg nga Modou Mame Diop maanaam 83 députés au moins ñoo la mën a fal nga nekk président assemblée Modou Mame Diop nag 82 députés ñoo ko fal 82 députés mënta fal président assemblée. sëñ Bara xam naa point boobu la ñuy jeexalee Mimi Touré nekk ko finalement dafa mel ni nag annoncé woon nga ci couleur yi sama plateau ndax ne woon nga ma Mimi Touré bu dee dafa ñàkk tey ji dootul nekkati ci côté président Macky Sall mel ni suñu dernier interview bi nga xamante ni moom moo amoon fii loolu nga waxoon. Mimi Touré Macky Sall da koo bëggul. waaw looluy dëgg. waaw Macky daa bëggul Mimi Touré. dafa am xarit. boo xam ne moo Macky Sall ñoo ko bokk. foog naa sax ndaw si Mimi la tudd Mimi dëkkul Sénégal nag mais man xam naa ko
dafa dem ci Mimi Touré ne ko yow looy liggéey Mimi Touré ne ko maa jiite conseil économique et social mu ne ko luy loolu mu ne ko ay audit laay def mu ne ko luy audit parce que loolu xam nga du poste bu kenn xam parce que Ousmane ñàpp la Mimi xamatul lu mu koy wax Mimi ne ko maay poste bi ma yor mooy 3e personnalité état maanaam Sénégal état bi bu passé président de la république après man maay 3e personnalité ndaw si bi mu jógee ci Mimi Touré dem seeti président ne ko maa ngi lay sant parce que sama xarit bi wax na ma ne que ne da nga ko jox poste boo xam ne mooy 3e personnalité état Macky def ko ne non non 4e la xam nga loolu dafa am lu muy wax mooy daf koy wax ne kon kii bëggu maanaam mënoon na ko bàyyi noonu bu ne woon maay 2e sax garaawul quoi mais daf ko ne déedéet du 3e de 4e la Macky Sall moo ko wax ndaw si sûr que man xam naa li ma la wax ndaw si Mimi Touré bu ma déggee xam na li may wax moom xam naa ne mi ngi doo koy dégg loolu tey mais man maa ko wax ne ko Macky Sall bi ko Mimi nee Mimi ma laa wax nag ma dëkk bitim réew ne ko dama sama xarit bi daf ko ne 3e présidentielle mu ne ko non non du 3e 4e la Macky Sall da kon nga xam ne Macky Sall bëggul Mimi ku la yéenewul 3e du la jox 2e man yàgg naa ko junj ne ko xeex bii ngay xeex te man loolu xam naa ko bien ba Mimi Touré nekk président conseil économique et social laa xamoon ne Macky Sall bi bëggul Mimi di falu man xamoon naa loolu moo tax man yàgg naa ko wax teeyal voilà teeyal dégg ma am na lu ma bëggoon jeexale ko mooy problème cumul de mandat yi ma dégg ci waa Pastef cumul de mandat yooyu nag dafa am lu ci am solo mooy c'est la première fois ñu gis ab parti politique boo xam ne maanaam 300 partis yi nekk Sénégal yëpp ñoom daganal nañ cumul ba mu des Pastef te damaa jàpp ne cumul de mandat tamit coow liñ ciy coow dara jaru ko ci parce que Pastef dafa xeex cumul de mandat avant élection yi mooy Pastef mooy parti bi ëpp ay maire ci opposition bi ñaari maire képp ñoo nekk maire ñu investir leen ñu nekk député te bu dee Birame Souleye Diop Babacar Diop taxawaayam la woon ak Thiès dañoo pertoon département bi il faut ñu def lu assuré pour ñu lii ko Pikine dañoo pertoon département bi il faut ñu def lu assuré pour ñu mën koo jëlaat ñu jël Cheikh Aliou Bey jël Birame Souleye Diop sinon Khadija Mahécor gis naa ko mu bind ci page Facebook am ne man de bëggoon naa nekk jigéen bii dugg assemblée nekk président assemblée bi njëkk bu jigéen waaye nekk gi ma nekk maire moo tax du ma nekk député parce que suñu parti nanguwul cumul de mandat dégg nga kon kooku déjà tàmbali na ko mu toogaat plateau Walfadjri wax ko fa dégg nga Birame Souleye ñoom dañoo pertoon Thiès kon donc lu wóor la ñuy teg mooy il faut ñu élire benn maire boo xam ne wóor nañ leen ne am nay nit mu doog a mën a gañe Pikine APR daf ko bennoo daf ko gañe woon il faut ñu indi lu wér pour gañe ko mais boo xoolee jël nañu risque Ahmed Aïdara ak Khadija Mahécor ñoom ñaar ñëpp dañoo gañe ñu jël Khadija Mahécor génnee ko ci liste bi jël risque teg fi keneen koo xam ne xamuñu ba xam nu mu taxawee pour bañ cumul de mandat am kon donc ku jot a def loolu waroo taxaw naan ko respecté woo cumul de mandat li am solo mooy loi bu pareegul moo neexut a jëfandikoo balaa nga ko woon a xam tey nga nekk du ma ger kenn du ma ger da ngay xat ci dëkk bi il faut ñu am loo xam ne loi moo ci mën a dimbali nit ki koy xeex parce que ku mel ne Cheikh Aliou Bey tey su démissionné ci maireem mën naa am maire bi dem ci loxol APR su démissionné ci poste député am kii ñëw nekk député kooku maire la kooku député maire kon lay daw député maire mooy amaat kon amul sens dafa am loo nga xam ne da nga koy xeex ba fi nga mën a yam mais nag loi mooy ñëw dimbali la ci il faut kon ñoom liñ man mooy Ousmane Sonko toog wote loi loolu doog a mën a xaraam ti faaxan waaye loo xam ne kenn araamalu ko soo ko bëggee bàyyi 100% souvent nga dem ba xeex ba fi nga mën a yem nga xam ne nag fii laa mën a yem man su ma doon Birame Souleye vraiment man damay téye sama poste député téye sama poste maire loolu mooy problème bi man de su ma doon mooma loolu laay def donte nag Aliou Sow mi nekk suppléant am yéene naa ko trop mu dugg assemblée mais nag cumul mandat moom amul fii parce que bu doon dafa am ñaar fukki maire yi Pastef yëpp dañoo gagné kon ñaar fukki maire yi Pastef yëpp dañ leen di defaati député parce que ki gagné woon 6 mois nga tegaat ko mu gagné laat la moo gën a wóor mais dañoo def risque bañ koo investir voilà kon man loolu laa am lu may wax ci affaire cumul mandat yi. jërëjëf leer na sëñ Bara li ñu tëre woon ci waxtu jeex na bu yàgg. waxtaan wi am solo. mu bàyyi la ñu tàggatoog suñu ñi seetaan. waaw
waaw kontaan naa bu baax. ñëw fi parce que fii suma kër la. vraiment su ma sañoon di fi ñëw donte nag la yàlla xam doy na ndax man ni may liggéeyee pour ma jóg dafa jafe. trop jafe ngaa jot man non yàlla xam na ko ne. jafe jot pour ma ñëw fii tey. dama def sacrifice yu bëree bëri. billaahi parce que man ay téeméeri nit ñoo may seet par jour bu nekk. pour gisee ak man ci suma liggéey kon ay téeméeri nit bu dee dañuy jóg di ñëw ci yow. pour nga jóg dem yow dafay metti dafay jafe. on comprend. voilà loolu moo tax mais man ko sawar débat laa ko bëgg di waxtaan la bëgg di partager la mais nag kontaan naa parce que Seneweb defe naa mooy 400e ci àdduna bi ñooy numéro 1 ci Afrique de l'Ouest. non ci yéenay numéro 1 ci Afrique de l'Ouest waaw yéenay 400 seen maanaam ñeenti téeméeri seen waaw bi gën a rëy ci àdduna bi nekk première scène ci Afrique de l'Ouest ak Sénégal ñëwati ñu waaw kon nag vraiment kontaan naa pour ñëw fi toog fi parce que dinaa xam ni loo fi wax dina jàll te man jàpp naa ne li may wax amaana xam-xam amu ci leneen amu ci waaye jàpp naa ne gëm naa ko te jàpp naa ne am na lu muy jëriñ nit ñi waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi lay jaajëfal bu baax ànd jaajëfal ñëpp ñu àndoon itam ci débat bi Modou Diop ñu ngi lay jaajëfal ci technique bi ak Omar Samb Omzito alors di leen jox dig daje rek ba beneen plateau incha allah ak beneen waxtaan ak yeneen i gan yu leen Seneweb di indil ci kanam tuuti Mouhamed Diallo dina ñëw ak banc public ak i chroniqueur am ci kanam tuuti lay doon bu leen toxal seen seetaan